muy am suñu programme woo ko mu ñëw maral ñu suñu lëf maral ñu suñu tuun waaw live sans maquillage sans filtre Rox buy live jël filtre maquillage ba ne ko dajj ci kanam gi defal sans filtre ñu xool ki rasulaay ku koy mën a ku koy jëm duñu benn de ma ñëw ci aada moo ma ne man ak aada bakkata c'est que ñu xuloo tubaarikàlla macha allah ndax ndayam salbe kooku ndayam liggéeyulu ko dara biir ñoom le at yu mu def biir Europe bu mu nekk tey jii ku am sa programme ku am lenn looy bëgg fësal moom ngay woo fay ko benn 50 euros wala 100 euros mu ñëw xar ci lëfal ndayam gi xar si tànk tubayam tubaarikàlla macha allah waxal la ay bal yow loolu la nit ñi di doyee jëwalu juddu la nit ñi di doyee parce que tekki woo dara biir Europe yàq roog sa yam man yéen ñëpp contre man ngeen ñëw ma xëcc kii téegal ndayu kee bule wat leen ngeen dem pour yéen faux compte yi nag di wax gis ngeen ma man comment je suis belle comment je suis magnifique je réponds pas aux faux comptes ku am fit danga koy def ni dangay taal sa caméra ma gis sa kanam xool ba xam mën naa wax ak yow tubaarikàlla macha allah boo ko jaree ma toj sa cottu nday 1 minute jox la benn 2%, boo ko jarul je te réponds pas parce que am na ñoo xamante ne connexion 200 la ñuy connecté woo bëgg nga may leen buzz et ça je le ferai pas bëgg nga may leen ci buzz. gis nga sama snap après dinaa leen ci dugalal liposuction bi ma njëkk a def biir Dubaï. naar mooy doomaraam liposuction bi ma njëkk a def biir Dubaï balaa may ñëw ci alaan liposuction bi ma njëkk a def biir Dubaï fay ci xaalis bu bari barki Seydina Mohamed fan yooyu mooy jamonoy Ousmane Sonko ak Macky Sall ba muy metti ci réew mi boobu laa njëkk a def liposuction biir Dubaï. On m'a fait du n'importe quoi te dama fay sama xaalis ba mu mat man sama yaram duma ko jox kenn ci gratuit parce que j'aime trop mon corps. Man, je suis belle naturellement. Je n'ai pas besoin d'artifice. Je n'ai besoin d'absolument rien du tout pour être belle. Je suis magnifique naturellement. Li ci juddu bi la. Dama juddu samay bàjjen damp ma dugal fii génnee fii dugal fii génnee fii naturel. On rigole mais je suis très belle. Je suis très magnifique. Dañuy waxante dëgg rek te yàlla tax. On rigole mais je suis très magnifique. Céline nee na ma est-ce que après régime nga non Céline xaaral ma expliquer la gis nga Dubaï ba ma fa defee liposuction loolu bokk na ci xuloo bi ma am ak Dilan bi gën a rëy biir Dubaï. dama nekk nag nitu fitna gis nga Dilan bés buñ génnee ci internet bi di ma weer lu mu wax dëgg la man la maa ko def lu mu wax maa ko def pochetam laa tijji jël ci xaalis bu bari tàggu ma ko moom bëggul genre affaire ay liposuction ay yokk fii wàññi fii bëggul loolu moom il t'aime au naturel reste au naturel. kii nee na luy liposuction maanaam nga am fenn graisse bu bari ñu aspirer ko loolu mooy liposuction loolu laa njëkk a def Dubaï il y a 2 ans de cela. kii nee na sàcc yaa torox sàcc sa jëkkër loolu dara nekk ci ma tijji pochetam jël ci xaalis bu bari dem ca clinique ba tubaarikàlla macha allah biir Dubaï. def sama liposuction xaw ma woon ne liposuction day metti boo ko defee man daal maa def liposuction ñu defaral ma ay bandage ci sama loxo bi ma sol benn jàllabi bu ñuul non jour bi may ñibbi si kër gi loolu su ma ko live woon parce que Seydina Mohamed di ngeen ree muy bëgg a dee nii laa doon doxee laa doon doxee xam nga boo defee liposuction loxo munoo def nii say loxo nii rek nga ko mën a def doo ko mën a def nii rek nga ko mën a def man nag xaw ma ne woon liposuction day metti man daal mën na bu ko di laa def dem defi li may defi ba pare ñëw di aara ba jam mais xoolal naroon nañ maa génnee ci biir kër gi jour boobu barki Serigne Babacar Si bu di woon yaayu Dilan jour boobu
samay bagage mi ngi biir yóbbu nañ ko Union bus station ba nekk ca biir Dera kon génnee nañ ma kër gi bu yàgg. pour wax la Rox man sama yaram j'aime trop mon corps pour faire le naturel man biir Dubaï clinique bu ne dem naa fa man liposuction lu ma yàgg bëgg la. yow da nga bëgg duul yàlla bañ parce que heure boo duulee xale dans la vingtaine génn fen loola man duma dem fenn ci gratuit yaa ngi duulal Ndeya Beauté nag naan Ndeya Beauté dafa dem ci alaan gratuit yow Ndeya Beauté yore espawam di gagné ay millions par jour ñoom Fanta Mboup jéegi ci Sénégal yëpp di dem ci espawu Ndeya Beauté bi di defaree seen sil foofu Ndeya Beauté dafa namm dañuy waxante dëgg rek yéen commentaire yi chargé sama téléphone dañuy waxante dëgg rek yéen commentaire yi Ndeya Beauté dafa namm dem fenn ci sans fay dama leen di laaj ngay duulal tamit Mia Guissé Mia du influenceur Mia bu ko neexee dem defi chirurgien dem defi lu ko saf bañ ko wane parce que Mia du influenceur bu ko neexee bañ ko wane Amelia mi ngi nii dem defi affaire am Amelia actrice la du influenceur elle n'est pas obligée li muy def ci vie mu wane ko mais man maa opté denk influenceur lépp lu may def sama vie dama koy wane c'est pas la première fois arrête d'être aigri ñu bëri xamuñu ne woon Mia Guissé dafa def chirurgie yow Rox su duulkat bi bërki Démoo Njaay tellement bëgg nga nit ñi bëgg nga gëmloo nit ñi ne man dama ñëw Tunisie pour def chirurgie tellement bëgg nga duul yàlla bañ xaaral ma jël sama chargeur tellement bëgg nga duul yàlla bañ yaa ngi fenal Mia te Mia defu la waxu la tubaarikàlla macha allah voilà chargeur baa ngi nii Mia Guissé defu la waxu la nga tooñ doomu jàmbur ji noonu ñu bëri yaakaaroon nañ ne Mia akasa was la naan pour jeex ñu bëri yaakaaroon nañ ne que Mia Guissé akasa was la naan pour jeex Rox nga génn duulal doomu jàmbur ji fen naan Mia ba mu demee dafa fay xaalisam moo tax kenn dugalu ko man alan vidéo na ma vidéo yu bari mais lu ma bëgg mu dugal loolu lay dugal lu ma bëggul mu dugal du ko dugal parce que sama xaalis moom fi bàyyi waa Glam tamit noonu lañu mënee fen waa Glam duul rek lañuy def moo tax ñu mën a jël influenceur bu mel ne Rox kan moo nekk ci live bi chéri waaw Ous maa ngi lay gis man tam yow rek lay topp ma keneen Sénégal 70% 90% ñëpp a chirurgie ñi fayul dem lenn moo am comme man ba may def liposuction bi Dubaï dañoo xam ne influenceuse la mën nañ la wàññil prix bi li nga bëgg ñu dugal la ñuy dugal li nga bëggul ñu dugal duñ ko dugal comme par exemple boo bëggul ñu jël sa biir exposé ko ci internet bi kenn du ko exposé parce que sa xaalis moo la fi bàyyi yoroo moo tax lu bari mënoo koo xam mais boo yoroon di dugg ci clinique yi di fay di dugg ci clinique yi di defar sa yaram di defar sa teint gis nga ma sama teint bi nu mu rafetee Dubaï clinique yu baax yëpp xam naa ko clinique yu baax yiy defar teint yëpp xam naa ko savon yiy defar teint yëpp xam naa ko lu mu cher nag man unaas laay jëndee samay gel de douche xam naa ne xamoo loolu parce que pauvre nga Rox Sida oh ça fait du bien le coca ça fait du bien dama bëgg coca j'aime trop le Coca-Cola j'aime trop le Coca-Cola voilà fi ma yemoon ma ne Rox Sida man Dubaï bi ma dëkk
boo gisee man ma jongo ma bëggaabal man ku ma gis danga may bëgg parce que je sens bon dama mën a xëy neex te sama teen dafa croustillant sama teen bee liis ma neex a bëgg ba pare nekk xale xam nga boo nekkee xale ba pare nga mel ne ni dangay neex a bëgg daal comprendre ngeen yow xam naa ne yow clinique yi munoo fa xam lu bëri munoo fa wax lu bëri parce que yoroo Allemagne bi nga nekk yow koko bati ngay diwoo te Sénégal lañ la koy yónnee wee doo dugg ci clinique Allemagne yi ne leen bombal leen ma sama teen bi doo dugg ci spa yi man spa Dubaï yëpp dugg naa fa ñu xamaamal ma sama yaram bi heure bu ma demee Maroc damay xamaam sànq am na ko ma message WhatsApp nee na ma Roxu nee na boo amee fit ñëwal ci kan bi ngeen tase Roxu man dinaa tase ak yow nga may wàlle sida man je suis madame j'ai beaucoup de choses à faire décembre bi man ak sama alaaji as dañuy dem jàppise soit ma dem Dubaï wala mu ñëw Côte d'Ivoire tubaarikàlla macha allah ñu tase fa toi tu n'as rien à faire woowal ma koy bu dee da nga wéet woowal ma koy mu jëlati hôtel 30 € rek iréeti la fa man awma sa temps man danga ma mës a gis ci ay làmb ak ci ay football ak genre affaire yooyu je suis pas dans ça bébé man dinaa gisante ak yow nga may wàlli sida man xale bu ndaw bi nga xamante ne pareeguma ci sama yaram bi bëgg naa di voyager bëgg naa di defar samay cils bëgg naa di defar samay eyebrows bëgg naa di defar samay loxo bëgg naa di defar samay taat bëgg naa di defar samay hanche bëgg naa di defar tout duma gisante ak yow Rox nga may wàlli sida yow tamit danga ñaaw man bëgguma jigéen bu ñaaw te yow Rox danga ñaaw tu es moche te sa kanam bi dafa salte xaaral ma wan sénégalais yi sa kanam bi nu mel sa kanam au naturel parce que jusqu'à présent les gens ne savent pas à quoi tu ressembles au naturel. Même quand tu allumes ton live pour dire que tu es au naturel, tu mens. Tu n'es pas au naturel. Tu as mis un peu de filtre. Tu n'es pas au naturel. Yéen a ngi fàttaliku sama xarit bi sama xarit bi jour boobu dama ko traumatisé def na 50 vidéo ak juróom-ñett sama yaay lañ yónnee vidéo bi mu ne ma soo defaatee vidéo ci mère bi dinaa jaar fu bon si laa bàyyee mère bi sinon mère bi duma ko bàyyi ki dafa réew. yow boo gisatee kuy dugg ci awuskite dangay daw ñàkk fayda man ci mairie rek laa ay mairie ñàkk jom yi genre Rox sida yi ak Rita yi si ñii rek laa ay dama leen di woon photo au naturel photo boo xamante ne alaaji mag ay waay alaaji mag ay waay alaaji mag akay bandi akay bandi da lay iri def la lum lay def boo pare ne la boo ma rombee ci suuf bu ma nuyu ma koy mooy bandi waaye ki suy dina ma xamal ma koy dama ko fan fii xal meer bu fi toogul ma koy iri la kat la dugal ko sinap tubaarikàlla wala ñi dañoo yaakaar ne man c'est la première fois may dem ci clinique yow man Rox man dama bëgg sama yaram de man je fais tout pour mon corps tout ce qui peut me rendre belle l'argent n'est pas un souci pour moi tout ce qui me rend belle moi je fais ku bàyyi Dubaï ñëw ba ci alaan tubaarikàlla waa xamee nga fii Rokhaya fii business class Emirates la tudd fii pour nga teg fi sa ñaari xottu taat yi faaw nga am 5 millions de francs CFA aller ak retour aller bi rek mën nga ko gagner ay 4 millions ay 3 millions 500 mais boobu faaw nga am chance mais takkal sa benn 5 millions bu mu dëgër ma koy amal jom ak fulla ak fayda Rox mi nga iri ci hôtelu 30 € kase ko ba pare mu génn di justifier yow amul sens dugal ko ci business class yi dafa bëgg kiiw defante ak awus kiti te awus ci business class yi lay yéeg nag tubaarikàlla te xale la dafa réew day ñaawalaate day ñaawal mag waaw maa jonga ma nag am classe am perso kii kan la nii capturé leen ma lii yéen kii kan la yéen borom sagan sama mag ju baax ji mi ngi préparé benn foire bu doy waar biir Sénégal tubaarikàlla macha allah
tapote leen gaay tapote leen. kii kala nii borom Shogun suñu milliardaire bi defoo 15 ans biir Italie di wàññi poto lamp yi déedéet sama waa ji tubaari kàlla mashallah borom jom ji borom fulla ji borom fayda ji borom personnalité ji Jessica Lover xale bu naturel bi nga bëgg sa yaram set ku la bett vidéo la doo ko ne def ci filtre bu xees bi déedéet borom foire yi ci Sénégal borom oto yu rafet yi tubaari kàlla borom Shogun plus de 6000 personnes nga jël leen ci sa business Shogun kii mooy Jessica Lover borom jom ji borom fulla ji borom fayda ji borom personnalité nekkoo biir Italie di wër di ñaan perruque wala di wër di ñaan slip wala di wër ci soirée yi ñu lay manqué déedéet yow soirée boo dem dangay baatere wuroo protocole bu la yóbbu gratuit. photo bi bokk na ci li gën a naqari Roxy ci àddunam photo bi bokk na ci li ko gën a naqari ci giiru dundam. yow da nga ñëw Tunisie kenn jël si wula aéroport man bu may wàccee biir Tunisie dañ maa jël si avec un accueil très chaleureux jël si ma aéroport ak oto bu rafet tubaarikàlla macha allah indi ma ci sama Airbnb bu rafet bu cher. yow amoo lii yow ci hôtelu 20 € yi lañ la dugal ñaari fan nga fa def tubaarikàlla te deuxième jour bi ba ñu xamee ne dangaa sida dañ laa rapatrier nga dem ñibbi nga sida. yow perruque bi nga sol kenn du la laaj ci référence parce que jàpp la rafetul yow loo sol du rafet parce que jàpp la. xoola Jessica ba mu solee xoola xale bu rafet bi bii akamaa bataawoon nag xoola Jessica mu rafetee xoola Jessi nu mu jongoma tubaari kàlla ñëpp a rafet xale yëpp a bel bu mu des yow moom la de yéen a koy dégg mu naan Tunisie boo ñëwee ci clinique yi boo fayul bu ñuy dugal say photo duñ la tàggu est-ce que yéen a ngay dégg Roxy wax loolu très bien. Roxy man lépp lu ñu dugal ci man dañ may demander sama permission ba pare parce que dama fay sama xaalis ba mu mat yow nag sukk lañ la fi indee duulal nit moo tax ñu vidéo la sans ton compte jour ba waa galam di dugal vidéo bi yëgoo ko parce que dañ la fee indi ci gratuit pour nga duulal ne Aïcha Koné mi ngi ci jàmm génn na dugg na fi génn na fi loolu moo tax ñu indi la fi nga bëgg ñu chirurgie la ñu defal la ay analyse dangaa bëggoon ñu defar sa tuñ yi xam nga ñaari tuñ yi tolloowul benn bi nii la def benn tuñu Roxy bi dafa dugg ci beneen tuñ bi est-ce que yéen a ngi dégg muy saraxu mère bi pour mu defaral ko chirurgie tuñ yi mère bi si la ko defaral ay analyse fulla ak fayda moo tax sama teen rafet fulla ak fayda moo tax fu ma dëkk bu ma neex dem aw ma sens interdit ci benn dëkk yow aada bakkata comme ni ma la ko waxee woon man Roxy lay cottu ndayam mais pas yow lenn laa sekk ak yow suñu géwalu juddu nga ñu am suñu programme wala fay la benn 100 € yow aada bakkata nga maral ñu suñu bun ak suñuy lëf waxal ñu lu baax ñun loolu lañ sekk ak yow mais pas ay xuloo ndax sa nday salbe liggéeyalu la loolu biir njom rek sa yaay salbe Adamo liggéeyalu la man ma toog awuskiti tubaari kàlla masha Allah borom Dubaay biir 2025 bi ma toog di jokkar maa jorog jokkar leen yow booy xuloog nit loo koy waxal danga ma sa xuloog man génne preuve mosul am ñàpp sa dëgg sa caga Dubaay dugg na fii génn na fii mosoo génnee preuve bu toll ne araf ci man te du am preuve bi ma koy génnee ci Roxy jël hôtel 30 € 4 Roxy ba pare dem ci snap bi wane ko ñëw naa laa min ba rek Seydina yoo xam ne ma réew naa yëpp naa Roxy te est-ce que xam ngeen ne Roxy moom ak sama yaay
ma jàpp Roxy di téegal ndayam ci internet bi ba mu dem wuti ji renfort Adamo Ada yow géwalu juddu ga sekkuñu ak yow xuloo ko yow markatu bun nga ak markatu lëf ak jëlkatu Wave ak PayPal loolu la sénégalais yi di doyee bu ñu amee lu ñu bëgg jàllale vu que duulkat nga depuis 2019 yaa ngi ci réew mi di génnee taatu jàmbur yeeg weenu jàmbur yi am nga tuuti visibilité bu ñu amee lu ñu jàllale loolu lañ lay doyee mais pas wax bu rafet déggoo ma de yow fi nit ñi di voyager doo fa voyager parce que yow déjà këyitu góor jigéen ak këyitu dof nga yor man j'ai mes papiers au complet je voyage partout où je veux j'ai mon mari derrière moi si je veux je l'appelle tout de suite bébé prends-moi un business class il me prend ça à la minute qui suit je ne suis pas n'importe qui da ngeen mën dugg leen business class ma gis waxuma nag ngeen jógee Allemagne dem Italie business class non man Dubaï laa jógee dem Afrique en business class en plus ngeen may duulal naan business class bi dawul damaa bàyyi ba avion bi taxaw ma jug photo ma bàyyi leen ba ngeen duul ba teeral ma tegal leen vidéo boo xamante ne avion baa ngi daw milliardaires yi toog sama côté tubaari kàlla macha allah xam nga milliardaires yuy jógee Dubaï tubaari kàlla di dem Sénégal wala di dem Côte d'Ivoire ñoom business class rek la ñuy yéeg man lay neex ma yéeg économie di laan man lay topp man la nopp déggoo ma de Rox ma koy du la dugal business class ma koy hôtel 30 € la mën ci yow te bu la katee ba pare du la reconnaître boo wàccee taseeg moom ci ay soirée du la nuyu fan yee maa ngi lay dégg nga naan non Wally Seck du leen way kenn du leen way Wally ak ñoo mën a way parce que Wally c'est un chanteur du peuple ñun dañuy bëgge Wally man ba may def baccalauréat laa commencé bëgge Wally moo ma doon motiver pour may jàng samay leçon biir bac HLM Grand Yoff benn restaurant bu nekk foofu lañ doon teg way Wally Seck boobu mu way doom boobu laa doon déglu tubaarikàlla macha allah sama xol di neex ñuy bëgge mais xam nga luy suñu problème Rox man ñàkkuma classe man duma dem n'importe où parce que je suis madame man duma dem fuñ may xeebee yaa ngi nii dem soirée ñu naan katt nañ la wala kattuñu la ma koy dem Snapchat wane preuve yëpp tubaarikàlla macha allah ñëpp xeeb la man duma dem fuñ may xeebee man Dubaï sax duma fréquenter n'importe qui bu ma xamee ne tu mens wala bu ma xamee ne tu es un raté duma la fréquenter sama kër Dubaï ñu ko xam bëriwul noble gor yeeg garmi yi ñoo xam man fan laa dëkk biir Dubaï man duma dem fuñ may xeebee Rox man Sénégal bi ma dëkk xaw ma fan la Vogue nekk soirée Wally Seck musuma fa teg sama tànk te bu ma bëggoon dem ni samay moro waxuma nag ñi fay dem dañoo bon mais dama lay wax ne man duma dem n'importe où man duma dem kat soirée j'ai d'autres chats à fouetter man maa ngi xool lan lay def pour yokk sama savoir maa ngi xool nan lay def pour sama compte bancaire sama émirate islamique ba la nekk biir Dubaï xool nan lay def ba muy yokk tubaarikàlla macha allah man ak yow on ne boxe pas dans le même ring fan yëpp maa ngi lay gis gëmay duulal di ma fenal xale laa Rox yàbbi ma bul ma lekk sa moroomu doom laa man Luka li ma ko magee bëriwul Luka su ma ko magee 10 ans ci la yam calm down and leave me alone I'm your child sa doom laa Rox what happened danga frustré ci sa enfance nga jël frustration boobu di ko buux sénégalais yi for what nous on n'a pas raté notre vie hein man bébé la man bu ma neexee nekk ci internet bi def lu ma saf fii ak 5 ans fekk ma màgg tuuti j'aurai la maturité tubaarikàlla je passe à autre chose mais toi tu es déjà vieille Rox yow mère nga yow amatoo looy def sa vie yow yaa mag Jessica te Jessica à l'heure là elle est une multimilliardaire Jessica elle emploie plus de 6000 jeunes ci benn groupe WhatsApp am nga nekk mère bu sida nekk mère bu tojotoo je n'ai rien contre les personnes qui ont le sida hein parce que sida yàlla moo koy teg wala nga taxawaalu katante ba ñu wàll la ko
I don't understand. toogal nga faj sa sida bi xam nga ne yow du jour au lendemain on peut appeler les Sénégalais pour nous dire que tu es décédé parce que xam nga ne sida c'est à vie jour bi maa ngi lay dégg nga naan non chirurgie nañ ko instant yi da nga bëgg xam mais doo xam lan laa def ci si Alan la meilleure chirurgienne de Tunisie doo ko xam maa ngi lay dégg nga naan dagg nañ ko tijji nañ ko fii moitié nit la xanaa kon Bijou Ngoné mi ngay maral tuunam gi xanaa kon moom moitié nit la moom mi nga xamante ne matoon na ma 10 personnes ñu dagg ko ba mu toll nii moom nga dem bërki de moo njaay 2STV di ko maral tuunam gi de jaar nga fu ne pour mu invité la loolu ñun du suñu objectif yow li ngay xëccoo man xëccoo ma loolu bu ma neexoon fi ñu lay invité ci plateau yi si soirée yi ma dem mais man loolu nekkul sama mind baby xam la moo nekk sama mind milliardaires yi nekk biir Dubaï ma xamanteeg ñoom ba bu ma amee tey jii tubaarikàlla problème mu 100 millions ku ma ci woo nga régleel ma ko man loolooy sama objectif pas di wër ci soirée yi di ñàkkal sama bopp fayda je suis pas dans ça man je suis madame depuis 2022 vous ne connaissez rien à ma vie man li ma bëgg ngeen xam rek ci sama vie loolu ngeen di xam mosoowu leen wax rek génnee preuve teg ko ci kaw table bi jour bële je t'entends nga ne naa génnee reçu bi ma Alan defaral wala waa Health Travel reçu bi ma li wane ni que dama fay rok su man xam la laa sikk ak yow ci internet bi nga tooñ Adji Mass wala nga tooñ Mama Vulgaire wala nga tooñ keneen ak keneen ma xëcc la ba nga ñëw sulli sa ndey ba mu génn toj seen cottu ndey ba ngeen di laax di ko jaay ma suulaat ko delloowaat la yow ci fi nga nekkoon sikkuma ak yow ay preuve xam nga yan preuve laa lay wan man boo gëmee ne Dylan c'est mon mari ou pas je me bats les couilles yow déjà même bu dee Dylan sama far la yow doo mun a am far bu mel ne Dylan yow far bu mel ne ma koy rek la sa nday liggéeyal sa kër baay bu dee man Dylan sama far la maa ngi am far boo xamante ne mi ngi may jëndal billet 5 millions business class loolu rek it's enough that's okay yow fal bu lay jëndal bu lay luweel hôtelu 30 euros loolu la sa nday liggéeyal sa kër baay man ak yow sekkuñu preuve yow ku ma fekk may génnee sama reçu lu may wax yow man ak yow ana suñu nawlante yow gisuma la nga yëg business class yow gisuma la nga yëg ci nga dugg ci bu Gucci yeeg magasin yu baax yi ni ko Jessica Lover di defee gisuma la nga def ko en fait sa morom yi ñoom Nabou GP sama yaay yi ñii nga maaseel jamono Nabou GP mi ngi Sweden di ko dëbb ba mu mel ne suul ak bëggëj am jom am fulla am fayda am personnalité am classe ci boppam toog ak jëkkëram uuf ay doomam ana sa jëkkër ba nga jëlee gaal gi biir Maroc dem Allemagne au lieu que nga tal sa avenir dimbali sa ndey jële nekk Sénégal mais noo defoo ko danga dem Allemagne xool Allemagne bi gën a torox biir Allemagne nga yaakaar ne dafa am xaalis nga yaakaar ne boo ko juralee doom tubaarikàlla macha allah dina la mënal dara nekkite kooku la gën a sonn kooku dalaa jël yow pour maraan la di kat sa ndey matin midi soir ba nga ko wàllee sida ci la bàyyi ana say bàyyi doom wan ñu pension alimentaire bi chaque mois sax xanaa nit bu la juralee doom dina ñëw sax may la jox la benn 100 euros wala virer la ko ci sa compte yow doo ñu wan sax say doom bu ñu génnee ak seen papa bu ñu duggee fii wala bu ñu génnee fii man chaque 2 mois je suis en Côte d'Ivoire chez mes beaux-parents sama goro bu góor di ma teral sama goro bu jigéen di ma teral na mu ma brochette yow boo xoolee sama terrain nga xam ne man na mu ma dara xale bu réew laa rek bu toog nii di wax lu ma neex di wax lu ma saf mais bu ma ko bëggee jaayanteeg yéen nii non yow moom Rox duma jaayanteeg yow dara parce que amoo dara yow loo xam ne la ko may yow perruque dañ la ko may perruque dañ la koo may yére dañ la koo may dàll dañ la koo may Rox xam nga yow luy sa mbëbët ci àdduna bi
dem naa soirée diw dem naa télé diw way na la tu y gagnes quoi en fait au final lan nga ciy gagner en fait slip bi ngay sol sax dañ la koy sarax 700 euros tu gagnes le SMIC en Europe amoo dara 700 euros ngay am par weer bu dee am nga Europe 15 ans Jessica Lover yaak moom yéen a nekkandoo woon biir Europe yéen a fa def même temps Jessica day dawal oto appartement Jessica boo fa duggee bu la newul toogal doo toog Rox war ñu sa kër man bu ma nekkee Dubaï sax dinaa toog sama néeg sama lal nekk sama côté di laan di romb tubaari kàlla macha allah di ñu woon tungu sew gi di romb nii di romb nele wala ba yenn saa ma dem ci sama fauteuil ya rouge ya toog fa Rox musuñoo gis sa studio bi nga dëkk parce que ma wax leen studio bi Rox dëkk xam nga lu tax mu am accès foofu ñaari doom yu mu jur foofu amul droit tuxu ba ngeen ko dalee gis ci TikTok bi 2020 ba léegi ci même kër gi la dëkk yow bu dul woon waa TikTok bi dee nga bu yàgg parce que ñoom ñoo lay dimbali kii bu sotee may la perruque kële sot may la yére kële sot may la lii wala may la lale almaa yi nekk fii xam nañ li may wax bàjjanloo sa nawle la bàjjanloo biir Allemagne la nekk ci duplex la dëkk bàjjanloo ci biir duplex la dëkk ki rasulaay